jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni rek ñooy saxoo bay la ak noo ngi leen di jaajëfal rek ci topp gi di leen wax ngeen gën a abonné wu ci bi lépp pass ngir am ay xibaar yu wér te wóor yu tukkee ci réew mi ak bitim réew diñ koy dooree rek ak mbir mi nga xamante ne nii rek moom moo am ca place de la nation muy rassemblement bi nga xamante ne nii rek amaloon nañ ko fa ba jamono ji yu ñu toll nii nag ma ngay daw foofee ca place de la nation ndaw yi nag boole ngir li nga xamante ne nii moom mooy code de compte moom la def ci bi lépp Covid muy coronavirus bi luubal xaalisu askan wi loolee rek moo ñu metti moo tax rek ñu daal di génn foofee nga xamante ni mooy place de la nation ngir ñaxtu ko laaj boobee xaalis fan la dugg ak it ñi ko luubal ñu teg leen ci yoon ndiki noonu rek Cheikh Bara Ndiaye moom ku nekk xam na ko moom demoon na fa ba yëkkati fay kàddu rek daal di leeral mbokk yi ñu leen nag dañoo war a jël projet bi muy code de compte ñu réglé ko kenn ku nekk lii la ci yoon war a teg ñu daal di la ko ci teg ba mat sëkk moom Cheikh Bara Ndiaye xam leen ne fe tamit nee na non troisième mandat rek dañ koy bañ fii ci réewum Sénégal moom mii di Khadim Samb nag mi wax ju rëy ci ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall ni ko waxal li nga bëgg a wax réew mi dara du ci xew ndiki noonu rek nu mel noonu wax ju ni mel waxoon na ko ki nga xamante ne nii moom moo di Ablaye Wade ne noon na ko del rey di jàpp di tëj ndax loolu ci réew mi la bokk moom Khadim Samb nag ginnaaw bi mu yëkkatee wax joojee nag ñu bare ci réewum Sénégal ñu ngi ñaaw lu joojee wax di Khadim Samb yëkkati wax ko président Macky Sall ngir rek bëgg mu ragal ko lii di ginnaawam moom Khadim Samb